ñii ngi naan état buggul làmb état bi fi nekk buggul làmb ñii naan waa làmb ñoom ñoo agressif man personnellement dama jàpp ni état bi bëgg na sax làmb man loolu laa gëm parce que bëgg làmb moo tax mu ni dafay assainiraat biir làmb parce que biir làmb dafa jar defaraat làmb dafa bari ay lobby te warut a am ay lobby man xam nga kan laa gëm ni bëggul làmb wala boog bu bëggee làmb mënul gérer làmb muy CNG parce que nag wax dëgg yàlla yow CNG mënuñu laa dénk làmb nga tëral say loi yi valable ci ñii te du valable ci ñii bu bàcc defee infraction nga rëq ndigam te bu keneen defee infraction nga jéggal ko wala boog nga nës-nësal ko kii borom xaalis la garaawul bàyyil ma comprendre ko kii yorul dara xaaral ma dal ci kawam te CNG noonu la ñuy doxee structure yi nga xam dañuy tëgg làmb fii muy Bawol production ñoom Assane Ndiaye ñoom sëñ Modou Niang Gaston production ak Aziz production am na ci loo xam ne nii li ñoom Aziz Ndiaye ñime ak li promoteur yu mag yi ñime bu ko promoteur yi defee yu ndaw yi defee ñu rëq seen digg loolu daan ci dikk bon CNG li tax ma ni ñoom dañoo juum CNG voilà CNG mënuñu laa dénk làmb ji yow nga tëral say règlement ni règlement yi c'est valable pour tout le monde bu promoteur bi ayee làmb nga wàññil ko ci règlement yi tuuti comprendre ko bu promoteur ba lay ayee nga ne ko da ngay appliquer règlement yi à la lettre loolu mënul nekk xanaa sénégalais du sénégalais rek yéen a yàq làmb ji yéen waa CNG yéen a yàq làmb ji li état bi proposé tey bu ngeen ko nangu woon wallahi azim làmb ji du ma ne du am problème de parce que lu dul am problème amul mais problème bi du bëri bu fekkee làmb 18h30 wala 19h ñu soufflé ko làmb ji jeex ñu ñibbi ci ndànk amaana agression bi mën naa wàññeeku ndax agression moom mënul wàññeeku à tout moment boo yaa ngi agressé mais amaana mën naa wàññeeku mais làmb ji dem ba 21h 22h 23h mais c'est honte beneen bi ci des mooy làmb rek ngay gis règlement làmb rek ngay gis ñu convoqué la ni la 15h na la fekk ci stade bi soo ñëwul 15h nag dinañ la dagg yow mbër mi nga ñëw 15h te duñ la wax ban heure ngay génn ci stade bi amul beneen discipline bu koy def si àdduna làmb rek football dañ la naan 16h ñëwal ci làmb ji ci football terrain bi 17h15 wala 17h30 match bi commencé heure tel mu tas te noonu lay demee mais làmb dañ lay convoqué heure bi ñu lay convoqué ñoom xam nañ ko mais heure bi ñu lay bàyyi ñoom xamuñu ko loolu mooy ban règlement te boo tardé ñu dagg la tey buñ la ñëwoon 15h ñëwal ci làmb ji boo ñëwul 15h pile bu ay minutes tegoo ñu dagg la te ñoom mën nañ laa téye ba minuit ci làmb ji boobu règlement ban règlement la règlement wu lu mu doon beneen bi ci des mooy combat yi li koy guddeel protocole bi la ndax des fois da ngay gis ñu tuddee ñu tuddee benn politicien drapeau wala benn nit bu am daraja boo xam ne promoteur bi dafa yaakaar ci moom xaalis parce que promoteur yi fii moom ku ñu tuddee drapeau la plupart 99% buñ la tuddee drapeau xaalis lañ yaakaar ci yow tëbuñu rek rendre hommage nit bëriwul luñ koy def am na ñu koy def mais bëriwul buñ tuddee nit drapeau rek surtout maay combat yu mag yi am na lu ñu yaakaar ci moom léegi nag bu fekkee dañ laa tuddee drapeau yow lamb ji ñu ni 19h30 dañ koy soufflé combat X ak Y 19h30 lañ koy soufflé 19h30 jot arbitre yi ñëw woote mbër yi pare nañu ndax mbër yi des fois dañuy pare léeg-léeg ñu tardé lamb mais léeg-léeg ñu pare mbër yi ñoom pare nañu mais parrain bi ñëwagul parrain bi ki ñu tuddee drapeau bi moo ñëwagul ci stade bi ndax moom mu ngi këram di recevoir ay ndawtalam di recevoir maanaam enveloppe bu ko diw war a jox surtout politique bu dee politiciens yi nag lañ ko tuddee yëgal naa ko sama mbokk politicien bële maa ngi xaar enveloppe am ñëw yëgal naa ko kële maa ngi xaar délégation am ñëw yëgal naa ko kële ba 19h30 jot parrain bi ñëwagul ñu war a souffler combat bi promoteur bi mooy dem ci waa CNG ni leen may leen ma ba sama parrain x ñaata yoon la fi am boo ngeen mere ma man moom pour ngeen mere ma garaawul quoi xam naa yàgg ngeen maa mere mais dama koy wax parce que ñi xamul ci làmb di ci wax ñooñu laa bëgg a leeralal lii indi tardement yi lii moo ko indi lii indi tardement yi mooy 19h30 la ñu war a souffler combat bi promoteur bi ñëw na parrain bi egseegul promoteur bi mooy dem ci waa CNG ni leen may leen ma ba parrain bi egsi
ndax mënuñu souffler combat bi ci ginnaaw parrain bi te parrain bi moom mu ngi nekk këram di lijjanti ay ndawtalam léegi nag bu ko defee ñu xaw a retardel combat bi yàlla bu mu nekk nag ay drapeau yu bari bu dee 3 drapeau ci biir journée bi nga xam ni deuxième combat bi drapeau la combat bi topp deuxième combat bi drapeau la grand combat bi drapeau la combat bi topp ci deuxième combat bi parrain bi ñëwagul dañuy dem ñaan CNG leen xaw leen retardel tuuti pour parrain bi egsi léegi parrain bi man nekk këram di waaj moom xamul règlement moom yoonam te promoteur bi it intérêt bi mu am ci parrain bi moo tax mu bëgg a jalgati règlement yi CNG moom it naan day comprendre promoteur bi parce que dama koy beral lii loxoom ndax journée bi damay sauver journée beeg nangam moo tax mu bëgg ko comprendre su boobaa nag règlement bi dañ koy daal di jalgati lamb ji waroon tas 19h30 dem ba 23h xamu leen tegu leen ko fenn ngeen ko tegul CNG lu jiin njaaga yéenay njaag bala may ñëw ci état bi yéen CNG yéen a war a respecter lamb ji respecter mbër yi respecter règlement bi amul kii amul kee mais règlement bi moom mënu leen koo respecter parce que benn seen arbitre yi ci def njombe lañ dëkk te du ngeen leen sanctionné yenn promoteurs yi dañuy def njombe duñ leen sanctionné naan dañuy comprendre ban compréhension règlement amul compréhension appliqué promoteurs yi yii ngeen def ngeen di bax CNG lii ngeen def ngeen di bax léegi nag su ma ñëwee ci état bi état bi ma ñëw ci état bi dégg naa sax ñu naan état bi bëgguñu làmb non état bi bañ ñu làmb man gisuma dañoo bañ làmb non gisuma ko dañoo xamul nuñ koy gérer parce que nag li tax ñu naan état bi bañ ñu làmb bi nu jëlee nguur gi seen première sortie kenn ci ñoom muy Waji Diop première sorteem dafa génn ni bu nu kenn tuddee làmb ba cité sax yeneen waa làmb génn tontu ko xëy na gars yi foofu la ñuy sukkandiku mais warul demee noonu état bi bañul làmb état bi bëgg na làmb état bi bëgg na làmb parce que ay nitu état bi am nañu ay militant ñu ngi naan Ama Baldé militant wu Pastef la Boy Tafa Mbeur militant Pastef la gis naa benn vidéo sax avant Ousmane Sonko di falu di kaf noonu nekk ci benn salle di foo ba naan nañ ma booleeg ay Ama Baldé yooyu kon ñooñu mënuñoo bañ làmb ba pare làmb suñu cosaan la état bi ñi ko gérer duñu ay burkinabé duñu ay Guinée ay sénégalais lañu mais daf di règlement yi ñuy teg moo arrangé wul ñenn ci làmb léegi nag yi nga xam ne moom mooy agression yi fi am maanaam yi fi am agression yi fi am violence bi fi am violence bi ma ni politique bi la ëppee politique ñaata personnes ñoo dee depuis 2021 ba léegi 81 personnes ñoo dee 2021 ba léegi 81 personnes ñoo dee 2021 ak léegi ci politique daa tax ñu arrêté politique bi nawetaan barki dem boo njaay yëmbal nawetaan ku ñu rey plein nawetaan bi ñu rey ko daa tax ñu arrêté nawetaan football gars yi dañuy lekk la ñuy def li xewoon 2018 xaw ma 2017 fii ci stade Demba Diop 8 personnes deewandoo ci stade Demba Diop daa tax ñu arrêté football daa tax championnat Sénégal arrêté équipe yi sax aju ñu leen d'ailleurs parce que ASC Wakaam moo doon football ak Mbour aju ñu équipe yi aji nañ leen ñu ngay continuer football te 8 personnes ñoo deewandoo à la fois kon violence bi fépp la am lamb sax bëriwul violence ndax lamb en général ñiy def violence yi du ñuy ñu dugg ci stade bi ndax agresseurs yi ñoom seen i ful la ñuy def seen i xawma simol la tudd xawma bu nee tey combat diw ak diw am na ñiy supporter dañuy dem dagg seen billet wala ñu ànd ak seen mbër dem supporter ji dugg ci biir stade bi kii agressé nag moom dafay am occasion wu xam na ni programme am na ci stade bi ñu ñëw ci li wër stade bi bu làmb ji tasee ñu raaxaatloog supporters yi nekk ci yoon bi di agressé loolu nag police moo ci man dara njiitu police nag dégg naa mu ni day dégager responsabilité am ci làmb ji loolu tegu ko fenn parce que police moo yor sécurité wu askan wi moom lañ booleeg peuple bi pour ñu yor seen sécurité man état bi fenn dong laa leen blâmer mooy seen communiqué boobu police génne ni day dégager responsabilité am ci làmb ji pourquoi pas yow dañu la police bu ñett nit dajee rek 3 personnes mun dajee rek police war na faa teew pour assister leen gérer seen sécurité yow ful bu toll ni làmb 800 mille et quelques personnes nga ne da nga ci dégager ses responsabilités à cause de quoi am na benn mort bu ci am mort bi kenn souhaité wu ko mais bu doon loolu la police dégager ses responsabilités am ci politique bi politique 81 personnes dee nañ ci diggante 2021 ak léegi football 8 personnes deewandoon ci benn jour te dégager wu leen seen responsabilité pourquoi ngeen bëgg ci dégager seen responsabilité c'est pas normal loolu ministre bi na ci gaaw a jug jël ay mesures arrêté bi ñu ko arrêté nag man de je suis d'accord man personnellement d'accord naa ñu arrêté ko lamb ji ba keroog ñuy mën a nekk ay nit ndax dafa am ñu nekk ci lamb ji ñoo xam ne nite wunu te ay sanction dafa war a dal seen kaw y a des lutteurs yoo xam ne nii ay mënoo leen qualifier mënoo wax ni ay nit lañu wala ay lan lañu ndax seen façon de communication
keroog gis naa ñu génne benn communiqué ne 18h30 nañ soufflé combat yi Aziz Ndiaye ni loolu munul nekk état wax nga défier ko ni munul nekk état wax Bécaye Mbaye taxaw ni loolu munul nekk far yàlla dogal sax am ku ci dee ñu ne nag léegi kon lañ leen dox mu ngi nii et pourtant bu ñu jiitaloon waxtaan loolu du am il faut arrêter bàyyi leen di jiital seen ay intérêt ci kaw nit ñi CNG bu munta gérer na ko tegee nanu dañ fi jógee ñeneen ñëw état bi jël ay responsabilités am ci làmb ji parce que làmb ji secteur buy dugal xaalis la waaw man dégg naa sax ñu naan làmb lu mu jariñ réew mi yow mi wax làmb lu mu jariñ réew mi xamoo luy làmb xam nga ñaata licencié moo fi nekk mbër yu dagg licence 8000 licenciés moo fi nekk 8000 personnes yu dagg licence bu nekk 15000 lañ ko koy jaayee calculer jëlal sa machine yow jël nga sa machine aywa ñu dem calculer 8000 personnes ñooy dagg licence bu nekk lutte avec frappe beeg lutte simple bi 15000 francs la calculer nga ko promoteurs yi pour ma tënkal la ko rek bàyyil ma wàññil la ko ba 10 sax donte ëpp nañu 10 promoteurs yi 10 promoteurs donte ëpp nañ ko plus di dem promoteur bu nekk na dagg licence 700000 dooleel ci 800 personnes yu dagg licence 15000 ménagères yi ku nekk na dagg licence 50000 francs li fi nekk ci ménagère moom ëpp na plus que 30 ménagères yi dem stade bi dañ koy loué ci keesu état la jëm lii ma wax lépp ci keesu état la jëm de bu dee licence su mbëri ministre des sports la jëm licence promoteur yi xaalis bi ministre des sports la jëm licence su ménagère yi xaalis ministre des sports la jëm stade bi li ñu koy loué ministre des sports la jëm xaalis bi yëpp ministre des sports la jëm ci ministère bi la jëm léegi nga ñëw nag ci frais de organisation boo jugee ci frais de organisation nga ñëw ci li ñuy coupé mbër yi même mbër yi li ñu leen di dagg ni sax ay 1 million 3 millions 7 millions loolu lépp ci keesu ministère bi la jëm kon ministère bi gagné na ci lu bari boo ñëwee ba ci ministre commerce sax day gagné ci làmb ndax làmb ñaata mbër la ñuy defar ay t-shirt Balla Gaye mu war a bëre ñaata t-shirt la ñuy defar minimum di ngay defar benn 1000 t-shirt wala 400 t-shirt ñen ñoo koy defar imprimerie yi ñoo koy defar gagné wuñ ci xaalis ticket yi defaree wuñ ko bitim réew de fii lañ koy defaree 20000 personnes la stade bi def dañuy defar 20000 personnes la stade bi def dañuy defar 20000 tickets imprimerie yi ñoo koy defar imprimerie yi xanaa ay sénégalais liggéeyuñ fa bu dee bracelet yi nga xam ne nii moom la ñuy jox accréditation bracelet yi imprimerie yi ñoo koy defar xanaa ay sénégalais liggéeyuñ fa làmb li muy dugal ci réew mi fii li muy contribuer ci gouvernement bi budul football amul beneen sport bu koy contribuer ci réew mi làmb rek mooy contribuer loolu ak li ma limul sax nag yi ma fàtte léegi ngeen ni làmb amul njariñ yow mii di wax làmb amul njariñ yow yaa amul njariñ yow yaay jéem a dem fexe noo jariñe dëkk bi mais bul wax ni làmb amul njariñ bu la làmb intéressé wul nga tëj sa gémmiñ ci làmb yow mii di ko wax loolu moo gën état bi nag ay jàmbaar lañu parce que bi ñu ñëwee rek lu gaaw assainir nañu làmb ndax bi ci jëkk mooy làmb daawul def bilan làmb depuis 94 bi fi Alioune Sarr nekkee ba ni état bi ñëwee daawuñ def bilan dañ koy fële noonu rek dem lekkkat yi lekk suñu xaalis ñii di dóor état bi ministère yi ministre yi fi doon jaar lëkkaloog waa CNG lekk suñu xaalis ñii nag dañoo ñëw indi jubal jubbanti boobu nag la ñu indi man je suis parfaitement d'accord te commencé nañ ko ci làmb ji ndax bi ñu ñëwee dañ ko appliqué benn dañoo ñëw ministre bi ni da ngeen di def bilan gars yi commencé def bilan dañuy ministre des sports day assister représentant day assister kon luñ bëggati mais waa CNG ñoo war a normal te mbër yi bàyyi seen ndof lu gii ñu nekkee ak seen façon communication bi gis naa nag benn genre phénomène bu génn boo xam ne nii xawma lan la bu nee waa Jàmmagën ak waa par exemple Géejawaay dañuy bëre nga gis ñenn ci waa Jàmmagën génn ñi nga xam ne licituñu normalement waroo leen sax dékk micro ñuy wax ñuy taxaw di wax gis naa ci koo xam day wax bay saaga Balla Gaye naan Balla Gaye sa nangamu papa sa mbaxana papa sa kurusu papa yooyu nga def yëfu nit la koo xam ne yow licitul boo yoroon sa xaalis doo ko dénk boo doon doxlu lu am farata doo ko doxloo boo doon wax loolu boo doon yónnee ci mbooloo mu am personnalité ñu fa toog doo ko yónni mu ñëw nga koy dékk micro lu toll ni micro yéen reporters yi ñu bari ay saytaane ngeen parce que da ngeen dem ci koo xam ne nii ay vie rek ngeen di wut ñu ci bari ay vie la ñuy wut waaw da ngay dem Géejawaay fekk benn dof toog au lieu kon nit ñaa nga fa ñu mën a communiquer nga fa nga dem dékk leen micro ñu wax ju correct
wax bu responsable jaay làmb ji voilà ñaax sa mbër voilà pousser sa mbër envers victoire jaay làmb ji mais da ngay dem fekk koo xam ne nii koñ ba ñëpp ko bërgal nga dem di ko dékk micro bi muy wax di saaga rek nga publier soo fa jugee dem Jàmmagën boo fa jugee dem Caaro yi koñ bu nekk léegi mbër mu mag mu nekk am na dof bu nekk sa ginnaaw boo xam ni nee na ñoo yaay moo lay waxal ñu mel ni ñuy def ay face à face bu ko defee loolu mooy indi violence bi loolu nag day xabtal xale yi yow mbër mi au lieu que nga artu leen boo ñëwatee ci face à face bi yow it nga waxati sa waxi dof bu ko defee xale yi ndaw yi la topp wala yenn gars yi fuu yi la topp ñoom dañuy yaakaar loolu moo existé loolu sax la ñuy yóbbaale ci stade bi heureusement sax léegi biir stade bi moom violence amatu fa ndax dindi nañ chaise yi mais lamb dafa war a civiliser lamb ay buur ñoo koy def ay noble ñoo koy def ay borom bopp ñoo koy def lutte c'est la mouvement de l'intelligence kii def lamb kooku warul nekk ngaaka kii def lamb warul nekk ngaaka mais da nga ciy dajeeg dof yoo man des fois damay déglu ñoo xam dama leen déglu ba yàgg ay ree daf may jàpp dama naan man ndax Sénégal laa nekk après CNG ñoom duñ ci wax dara face à face yi war nañ ko xoolaat état bi nee na minuit waratu koo passé effectivement man d'accord naa lamb 19h30 doy na sëkk 19h45 wala 19h minimum 19h wala 20h pile nga xam ne lamb jeex na lu mu sori du passé 30 minutes nit ñi génn ñibbi état bi gérer sécurité bi nit ñi dem ñibbi mais lamb ba 23h état bi moo ciy gagné ak mbër mi ak promoteur bi askan wi perte da ngay koo xam ne lamb intéressé wu ko yoonam nekkul ci lamb mu wàcc dem di ñibbi ñu dogale ko yàq toj otom wala ñu agressé ko à cause de quoi bu CNG tëgëree benn règlement benn promoteur ñëw ne du ma ko appliqué après CNG bàyyi mu sedd loolu kan moo ko ñemee fii ci football Sénégal CAF bu tëralee benn règlement fii football équipe bu ko appliqué wu dañ lay sanctionné bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekk ak seen ndof lu gii lii moo loo ko tax ñu bañ làmb man nag moom génne nañ ma ci man moom nee nañ ma yow bëggoo làmb waaw damay dajeeg ni sax mu naan maa yi ngay wax nga war a bàyyi nangam man xolal kuy añ bu ma woo man yaakaaruma làmb de micro bi may wax nii dafa nekk sama passion ma ciy wax rek yaakaaruma làmb sama ceeb làmb tooyalu ko te man sénégalais la te yéen ñu ci bari ñuy wax ci làmb ba ci mbëri ak reporter yi li nekk sama bopp bi fii ci làmb wallahi azim nekkul seen bopp man daf maa jaral ma dem jàngi ko dem di ko gëstu nee naa la daf maa jaral ma dem di ko gëstu li ma fekkee li nga xam ne fekke naa ko xam naa ko même li ma fekkewul yaa 100 ans ci ginnaaw depuis 1920 jusqu'à notre jour lu bëri ci làmb xam naa ko jàng naa ko xam ko bind ko mais chroniqueurs yi saytaane reporters yi saytaane mbër yi dof promoteurs yi bëggu dërëm ba xooluñu intérêt askan wi CNG faible jooju làmb nan lay jage munul jag état bi na mut ab aw yatam bu mu wut sax ab yar aw yat la war a wut nañu ba dof lu gii te nite li ñu état bi tegal buñ ci jaaree bu amee faay su boobaa état mooy responsable mais nañ ci jaar ñun dañ daan seeraan làmb ba mu tas da ngay seeraan làmb bu làmb bi jeexee da ngay dem ba sa kër timis door a jot maa ngi fàttaliku Moustapha Gueye Tyson 1997 bi làmb ji jeexee man Demba Diop laa dawe ba ñëw fii suñu koñ fii Demba Diop laa dawe ba ñëw suñu koñ bi ñuy egg suñu koñ li ñuy nodd timis Demba Diop ba suñu koñ Fass bi ñuy nodd timis la ñuy door a egg si Fass kon xam nga làmb ji jeexoon na bu yàgg ndax Demba Diop Fass moom minimum di nga ko def benn 20 minutes wala 25 minutes léegi làmb bëgg a dem ba 23h minuit moins ndax lan intérêt promoteur bi ba pare nit ki mbër dafa war a wér yow imaginel 15h nga ñëw ci stade di fonctionner di épuiser ba 23h loolu nit kese la koo man mun la wax nga naan damaa nekk ci état xoolal forme bi ma yor ban forme boo demee tuuti ci kanam di nga xam ne nit la war a doon maa ngi tuubal ñëpp di jégalu ñëpp nag sama contribution la woon ci làmb ji ñu arrêté nit ñi jàpp dañoo bañ làmb ji bañuñu làmb man dama jàpp ni sax état dafa bëgg làmb na gën a ministre bi na gën a vigilant na gën a bàyyi xel ci làmb ji voilà salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu